mu ne ñu ñëw ci xelaat lan lay jëral nit ki lan lay jëriñ nit ki lan lay doli nit ki kenn ku ci ne sa xelaat amna fu mu lay yobbu mu ne nak samratuha meññantam mom xelaat li sahibul irfan ñeel borom xam yalla yi wusulu moy ak agalem li hudratir rahman ci peeyu seen borom yi nga xamne moy aji xewale gi neena way xam yalla yi te moy arifi seen xelaat lim leen di jural moy agale sa peeba waaw neena masalan ci misal xelaat buñ ko jëlé def ko moy garab ala kulli ali ki suxat ki nga xamne mo jimbat garab gi mom ko diga suxat ala kulli ali garab gi dina ko meñal kon nak xelaatuk way xam yalla lim koy meñal moy agale ko sa peeyu seen borom ba ndax ku ne xam na ne arif bi xelaatam bokut ak aji jaamu yalla gi kesse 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 xelaatam ndax ki nga xamne moy ki mi wax ci souf ni ki nek ci souf koku xelaatam da fay jëm rek ci xemem yool yak yoy li yalla dig julit ni mom lay tek bat ak safara koku ala kulli ali xelaatam mën ta bok ak ke motax duñ bok fu len sen xelaat jeme ke xelaatam neena sa peeba la kay agale ki na xelaatam dina la wax fim koy agale waye dal ci arif bi la nek ak yow kenn ku ci ne xelaat budé garab amna lum la meñal kenn ku ci ne sa xelaat amna lum la meñal legi nak munda samaratu ha meñanta mom xelaat li sahibul irfani ñeel way xam yalla yi wala borom xam yalla yi wusulu moy ak agalem li hudrat rahman ci pey yalla mi aji xewale gi munen nak wa fikratu zuhadi xelaatu way deddu yi fi fana'i dunyahum si jeexul seen aduna wa qillatil wafa'i ak neewu matal ko leere li ta'ala biha ñel way sakkom tujibu day waral kon izdiyada nashatihim dolle ko seenu ciofel wa zudim ak seenu deddu aduna rasadan bi muy ñu neena way deddu aduna yi ñi nga xamantale ni danaka nga xam ñom lañuy woyé way deddu yi seenu xelaat nga xamne ñom ñi nga jëmele ci aduna jeex gu muy jeex ak itam ni muy def ñi ko top aduna dafa neew matal ko léré manam lu tax mo wax lool moy aduna du top ko léré ni cheikh moussa ka wax ne aduna bu doon jigen dina xey bayyi batam manam aduna mom ni muy def ay soppem ñun ñep gis nañ ko mbolem ñu top aduna yep fiñ mo ju moy aduna wacc leen won leen ginnaw ñu sanku neena nak ñi nga xamne dañoo deddu aduna nga xamne seen xelaat fofu rek la jëm sax instant ñogi xelaat aduna ni muy def ay nitam fu muy mujjé ak ay nitam ak itam ni muy jéxé seen xelaat xam nga fofu la jëm neena nak lim leen di meññal moy dañuy gëna sawar ci seen deddu aduna gogu dañ ci gëna sawar gën ci am ciofel di gëna won ginnaw aduna loolu leen di seen xelaat di meññal ndax ñom sax essence loolu lañu xilaat jeexuk aduna ak itam ñu mi def ay nitam légui nak su boba seen xilaat bobu neena lim leen di jural moy da leen di doli ak ciofel ci deddu aduna giñ nek da leen di doli ak ciofel ci deddu aduna giñ nek andak wan ko ginnaw gën ko wan ginnaw bu baaxa baax motax mu ne wa fikratu zuhad xilaatu way deddu yi fi fana'i dunyahu musi jeexu seen aduna wa qillatil wafa'i ak neewu matal ko leere li talibiha ñel way sakko moy ñi nga xamne day sakko aduna neewu bu neewu matal ko leere jëmele ci ñoon neena gaay seet xelaat ci lolu to jiwo day waral izdiyada nashatim dolle ko seenu ciofel ci liñ ne wa zuhdim ak seenu deddu yi gëna deddu bu baaxa baax rasada mbir mu muy ñub gis nga ñaari xelaat yi nu mu wuté arif be xelaatam gis nga fim jëm mom ci haqiqa di lay xoss ki mom jeexuk aduna ni mi def ay gayam ak ci yoy lay dox motax xelaatam li la ko jural muna wa fikratul ubad xelaatu way jaamu yalla fi jamili thawabi ci aji rafetal yolam jalla magna ma tafdili and gëna tazidu day doli raqabatan qimmam teflo ñeelen fi ci jaamu ga ma an shatib and ak seenu ciofel ali ci mom jaamu ga lazim taqol ak wara sam moy lila yalla digal nga bayiko nga def ko sa kem kantan lim la tere nga won ko ginnaw bu baakha baax lol moy sam mun la taqol ak mom mu daane ko wey mun nak ñi nga xamne ay jaamu kat yalla lañ nga xamne seen jaamu yalla gi ñu ko acc ci
yalla yool yu rafet yim leen dig nga xamne ci lañ ko aj ak nim ko defé ci ngeeneelam neena ñooñu seen xelaat bob lim leen di dolel moy xemem teef waaw meññante bimu leen jural moy xemem teef xemem gëna xemem ci jaamu ga ak yool ba di gëna am ciawarte ma nashatihim and ak seenu ciofel ci jaamu ga gëna di gëna am ciawarte di gëna doleeku xemem teef nak sa lañ nek waaw ndax fuñ tollu seen xel ñu ko wek sa buñ sané seen xel mu mbalé lim leen di jappal moy yool yi indi li yalla dig julit ni daf kat yu rafet yi nga xamne moy aljana ak lam sa wax ak yoyu la sa aju sak insta buñ sané seen xel mu dem balé rek loolu la leen indil motax meññante bimu leen di jural dal do dara luddul seenu ciawarta ci lim ne ak itam di gëna am xemem teef ci jaamu gi ngir loolé ñu tek bat kon gis nga xelaat yi nim wuté ki ni mën ta fexé ba xelaat yi haqiqa di ndax agu fa kem fi arif bi di xelaté bam koy yagalé sa péwa ki mënu fa xelaté ndax agu fa way deud aduna yi timit nga xamné ñom danaka amana sax amuñ maarifa waye danaka seen borom ci loolu la leen xir aduna dal waxuñ ci dara danaka safut leen dara ñu ko won ginaaw rek teyal rek tax seen xelaat sax instant mu ngi jëm ci deud ji aduna jeex gumuy jeex ak itam nimuy def ay way sakkom ñi nga xamné dañ ko jublu fu mi mujj ak ñom xamna ñi way deud yi seen xelaat ci li rek la aju nga ñi bokk ñoo arif ba seen xelaat yi da leen di gëna deud lo aduna rek di leen gëna jox ak ciofel ci liñ ne waye du leen agale sa peeba ndax aguñ fofu gis nga ko gis nga itam wa aji jaamu ji mom itam nga xamne ay xelaatam fi rek la mëna yam mënoot ag sa daraaje je ku deud gi yar mënta ag itam sa ke comme daraaje jam yor muy arif ba kon gis nga yefi dafa wuté kon buñ ne xelaat rek teunkuñ ko rek mu ne xelaay gis nga nim la ko takalele kenn ko seen ak sa xelaat kon li jar na baye xel ak xereñ la kon ñu boñ ko baye xel motax mu ne ki nga xamna dal mom jaamu yalla muñ ko amun ko acc ci seen borom yool yu rafet yim dig julit ñi ak nim ko defé ci ngeeneelam mom ci lokañ mom sax instant rek xelaatam mu ng koy jural xemem gi mi gëna xemem limne ak ciawarte day gëna xemem yooli ak ciawarte gi mu koy yokku ci jaamu gi motax mu ne tazidu day dole raghabatan xemem te lo mi ñeleen fi ci jaamu ga ma nashatihim and ak seen ciofel ali ci mom jaamu ga lazim taqul ak wara top yalla kon ñu yam fofa seen touba ñetti façon jaamu la wax ne mo am ñetti daraaje jaamu ñoo am bi ñëk ak bi digg doomu ak bi fété kaw bi ñëk gëna soufé moy ki nga xamna day jaamu yalla té jaamu yalla am gi ragal aljana bëgg aljana ragal safara rek motax mu koy def bu aljana amuton safara amut mom du jaamu yalla ko mo ci gëna soufé daraaje joj mo ci gëna soufé donte amna ñu fay tambalé yek mais mo ci gëna soufé bu ci gëna diggu moy ki nga xamna day jaamu yalla tene yalla mo diglé jaamu yalla mo diglé ñu jaamu ko kon dañ ko wara jaamu mom jaamom gi fim ko tek moy sin borom bur la te bur lum digël ay dagam dañ ko wara def mom fegg la fofu la wek mbiram mom daraaje joj la ag kon liñ ci jangate moy mom bu yalla diglé woton jaamu yalla du jaamu yalla waaw waye nak mo tane ke mo fete ke daraaja waye nak mom itam bu yalla diglé woton jaamu yalla du jaamu yalla waye li yalla diglé jaamu motax mu gis né yalla mo diglé ñu jaamu ko bu ko diglé dañ ko wara def mom muy jaamu waye nak bu yalla diglé woton jaamu yalla mom kon du jaamu yalla waye nak gisut aljana gisut safara fofu la uppé daraaje ke fofu la fété kaw ki ci gëna fété kaw nak moy ki nga xamné mom day jaamu yalla ngir né yalla dafa yeyo jaamu waaw mbeur la mo xamné dafa yeyo jaamu ko moy arif bi gëna sess wa fini mujjé moy yalla dafa yeyo jaamu kon koku gis nga né mom safara amuton aljana amut du téemu jaamu yalla bu yalla diglé wuton ñu jaamu koy du téemu jaamu ko mom kon koku mo leen gëna kawé ndax mom dafa dem ba yegné ki dafa yeyo jaamu jaamom gi légui fofu la aju ki dafa yeyo jaamu ëpp na moy ki dafa yeyo jaamu ëpp na moy lolo tax mom muy jaamu koku motax mo fété kaw ko débé nak